أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi mooy Le Grand Secret wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci secret yu am solo yi ndir indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn talsam waaye di talsam boo xam ne noob la te talsamu noob gu yéeme nag gu doy waar moom moo nekk nii. talsam bi mooy am jil xab la mu li xudrin dañoo boole allah muhammadu jibrilu seen xadat boo ko boolee moom moo nekk 403 moom mooy jàpp talsam bi di talsam bu yéeme boo xam ne lu ko gën a gaaw ci noob amut lu ko gën a gaaw ci mbooloo amut xëy na dinañ ci gën a indi ay leeral ci biir vidéo bi. ñu lay fàttali yow mi soog a ñëw di topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñuy dugal yépp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci rek ne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la defal listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laajte garab yi kattan yi garab yi musxam yi ñi ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ci garab yi mën nga ñu contacter ci numéro bii rek incha allah rabbi foo man di nekk di nga ci jot ci lim gën a gaawe ñu fàttali leen tuuti rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gi làmboon ko garab gii di musxam dafay yokku kattan bu baax a baax dafay dundal wallax njaan dafay yokk man yu te amul benn gaañ 100% naturel la képp ku siitoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey muy talsam bii am jil xab la mu li xudrin moom nag am na ñaari miim yëpp da nga koy ubbi nga dugal ci seeni tur boo koy dugal nag boo ko mënee dugale xadat mooy li gën a ëpp solo ba noppee na nga dugal ci biir xadadu nafsi da nga ci boole wale téere bi boo ko mënee bind ñett benn bi da nga koy def saafara di ko raayoo te boo koy raayoo boo xàddatee turu ki nga bëgg a nopp ak turu yaayam yokku ci maanaam limu talsam bi yokku ko ci nga di ko wérdu benn bi da nga koy def saafara di ko raayoo benn bi da nga koy gas nga suul ko benn bi da nga koy sangoo waaye mbokk yi lii talsam la boo xam ne lu ko gën a gaaw ci nopp man de imaam bari na waaye yu ko ci gën a gaaw de man gisuma ko gaaw na lool képp koo xam ne comprendre ko dëgg-dëgg nag bu ko def bépp secret boo xam ne buñ joxe la boo ko comprendre bu ko def laaj ko bam leer nañ ci sa bopp nga koy doog a def kon xam naa lii lañ amul yéen ay partage ko ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullah